kon salaatu gi koy jàng sa bàmmeel du lëndëm mukk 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 incha allahu taala ndax téeméeri junni kaamil la te ku waxa sa jàng benn yoon ci sa dund néew ma doonem sawara waaye du yombo ndax yoolub téeméeri junni kaamil ku waxa sa am benn yoon ci sa dund caaxaan du la ji gaar ñaareel ba tamit mooy bokk na ci njariñ yi mooy moom salaatu gi képp koo xam ne rek yàlla daa dogal nga te ko doxal moom salaatu gi li nga xam ne mooy jeexal saw yiw ca ëllëg ca tëddaayu bàmmeel nga xam ne am na ñoo xam seen yiw war fa yóbboon yëpp jeex na du la dal ndax da nga yóbbuloo yoolub alxuraanul karim boo xamante ni ku def li nga def rek du ko am te ëllëg yowmal xiyaam suñ borom dana la boole ci aw nitam ndax nee na sama nit mooy niti alxuraanul karim léegi nag yow yaa ngi nekkoon ci alxuraan te jaare ko ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam mbokk yi te saa boo ko defee rek yaa ngi ñaanal saxaabatul kiram suñ borom ñoom it ñu lay ñaanal yéen sansalam di la ñaanal mbokk yi kon salaatu gaangoogu nan si góorgóorlu bu baax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu